ne mag moo xamee ne dund na jamono colonisation dund na brimade yooyu xam na lañ régime de travaux forcés yi ñu daawoon di def bu amee capacité de dépassement bu mën a accepter xajoo ñoo xamee ni ay opposants lañu comme relation de civilité bi mu amoon ak Khalifa Sall ba réew mi yëpp rafetlu ko je pense que ni aujourd'hui bu ñu bëggee yokk suñu réew mu jëm kanam il faut que ñu xam ni bu ñu dee 16 millions wu doomu aadama yooyu ku nekk yaa war a indi sa contribution ci mbir mi. est-ce que suppression ville yi jar na dem takkaat sa bopp assemblée nationale parce que gis nañu parrainage bi ni mu demee woon gis nañu aussi yeneen décision yoo xamante ni biñ koy jël aussi dañ doon wax ne du jàll ba mu xëy jàll xamatuñu enjeu bi parce que débat bi day mujj jaxasoo pollué wu ba dootuñu xam lan moo ci technique ak intérêt général ak lan moo ci politique. lii tamit jóg na dugalaat nañ ci ne kii politique am na comme ni ko caisse d'avance bi amee woon ak yeneen décision yi nga xamante ni à chaque fois mu concerner un homme politique dañ ciy dugal politique. tey jii ban kuréel ban instance lañ ko mën a waxtaanee ba bu dellu gannaaw am. wala ba bu ko ñoŋal ko waxtaan pour ñoŋal ko am wala ndax combat de rue rek moom moo fi des. jàpp naa ni combat de rue situation extrême la war a doon. ndax du ñu ay noonu ay doomi Sénégal lañu bu ñuy wax rek te di wax loo xamee ni day defar réew mi ak di loo xamee ni mooy yokk Sénégal bu ñu nee dëgg ngi nii lu waay dof dafa la nga gàtt xel di nga mën a natt ni dëgg-dëgg yoon waa ngi nii. ndax yoonu développement dafa leer nañ te li ñu soxla tey jii moo di que ni booy def benn mbir yow da nga war a sóoraale kañ ni benn na am confiance ci citoyen bi bu ma liggéeyee def moom bu dee président de la république bu liggéeyee na mu war a liggéeyee ba établir contrat de confiance ak sénégalais bi contrat de confiance ak citoyen bi sikkul ni mën na am waayam mu nekk ca bopp collectivité locale boobu est-ce que simplement pour une compétition politique ou politicienne war naa tax nga dénuer sens ak fondement wu liggéey boobu pour dem ci situation boobu moi ça me pose problème te ñun duñu ay tubaab ay sénégalais lañu dañoo jaar ci situation bu doy waar colonisation bu metti ñu jox ñu une indépendance par procuration te ba ñu moomee suñu bopp ba léegi tooguñu pour wax nan la ñu war a def suñu réew ak fan lañ ko war a jëme te jàpp naa ni am na noo xamee ni ab tubaab ca France sax du doxale noonu ndax xel xalaatul tey jii Macron dem ni Anne Hidalgo dinañu lijjanti mbir mi léegi supprimer la ville de Paris parce que dafa am loo xamee ni maanaam teraanga yi France ci boppam wala teraanga yi Sénégal ci boppam dafa soxla mu am un grand maire dans une capitale dafa soxla mu am nit koo xamee ni parce que tey jii ni développement au l'état de la nation amee doole noonu la développement local amee doole noonu la organisation internationale yi nga xamee ni muy CGLUA wala CGLUI dañuy taxaw pour jël en charge aspect boobu te boo seetee même en Chine nga baal ma kumba seen expo universelle boobu dañ doon wax naan better city better life muy naka sa dëkk gën a baaxe dundinu doomu aadama yi gën a am solo te dañoo def ni tubaab yi ñoo ko indi déedéet mais loolu alxuraan la ndax yàlla moo wax ni al baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbi la cité idéale engendre le meilleur homme mais nan la ñu bëggee am cette cité idéale bi nga xam ne mooy sécurité citoyen bi ñu soxla mooy sécurité participation bi ñu soxla ci citoyen bi su fekkente ni ay xumtoo la su fekkente ni mbuxum la su fekkente ni wëlbati carte gi dëpp ko en fonction de circonstances instantanées yi la on n'a pas une projection sur le futur amuñu une projection sur l'intérêt national amuñu une projection sur le développement amuñu sax une projection sur la construction du vouloir vivre ensemble et je pense qu'il y a un problème à ce niveau-là. léegi su fekkoon ne dañuy schématiser jël exemple par exemple ville de Dakar ville bu mag bi tey wax nañ 58 milliards lañ am comme budget léegi bu fekkee ni dindi nañ mairie de ville bi yan conséquences lay am ci yeneen ville yu ndaw ndawaan yi ak itam yan ngëneel lay am bu fekkee ni supprimer nañ ko ñaari kaay yëpp bu ci nekk. parce que premièrement bu ñu ko defee conséquence bi li muy indi mooy émiettement wu budget wu Dakar
dinañu trouver ci biir système bi lu war a tax ñu ponctionner ci biir ville bi loo xam ne dañ koy jël yóbbu ko ci yeneen régions yi parce que loolu la ñuy jaayee ñeneen ñi pour gëmloo leen ni la opération bi c'est pertinent mais ça ne peut pas être pertinent parce que su fekkoonte ni projection ci wàllu création wu collectivité locale samp nga ay collectivités yu viable ndax ba tey jii Macoumba ci biir Sénégal am na ay collectivités territoriales yoo xamee ni seeni recette du eesu 70 000 francs par mois nan nga cay fayee maire ba nan nga cay fayee nan nga cay fayee parce que simplement ay critères politiques donc wutal nit ndombob tànk ak cëru maire mooy tax ñu samp ko man damaa jàpp ni conséquences yi nga xam ne moom lay indi mooy dama ragal ni commune yu Ndakaaru yi dinañu seen weer bu kaamil bu fekkente ni dañoo jàpp ne dañoo am une division arithmétique pour que xaalis bi mën a yegsi si ñoom ma ne dóor nañu seen loxo ci ëkk parce que da ngeen di demaat ci réforme Mamadou Diop ak possibilité yu ñu mayoon Ndakaaru tey jii bu Ndakaaru sotee collectivité locale bu nekk ci yenn impôts yi surtout ci grande sociétés yi dinañ ci taxaw def ci revendication bu am solo boo xamee ni soo moytuwulee lu bare ci li nga xamee ni moom la Ndakaaru doon wéeroo pour mën a dem dootul ñëwati day xaw a mel na ni rek biñ la ne dañuy xar région yi ndax jàpp nañ ni département moo gën a tuuti moo gën a pertinent mais en réalité tey jii demal ci département yi bu ñu delluwaatoon ca démb dinañ xam ne région yi gën a pertinent téeméeri junne yoon parce que ca département ya bu ñu séddalee arithmétiquement amatuñu dara lu dul rek li nga xamee ne moom mooy transfert la ñuy def mënatuñu liggéey mënatuñu dem fenn donc man jàpp naa ni suñu bëggee defar suñu réew suñu bëggee jox suñu décentralisation doole il faut que ñu gëm ni lay doon ministre wala di dokk membre gouvernement ñooñu la ñuy jël ñuy doon ca maire ya ndax maire yu bare ñii nekk nañu ministre wala nekkoon nañu ay ministre wala ay ministre la ñu ba tey jii ay député lañu wala ay expert lañu donc xam-xam bi ak évolution wu Sénégal yegg na foo xamee ni il faut que ñu gëm ni ay compétences pour gérer ab dëkk foo dem ci dëkk bi réew mi am na fa ñu fa nekk. Pape soo ma ko mayee bala ñoo génn ci poñ boobu est-ce que yow comme yaa bind TDR yi bi ngay bind TDR yi waajoon ngeen évolution boo xam ne bu ñu demee ba àgg foofa par exemple lii am. déedéet ah man de yama doon xalaat sama projection fa mu nekkoon mi ngi nekkoon ci moyens yi nga xam ne war na dem ci collectivité locale yi mi ngi nekkoon ci nan la ñuy fexe ba nga xamee ni région bi am impôt propre am. kon yow départementalisation bi bokkuloon sa non départementalisation bi moom à la limite du réforme nañ ma baal nag man pour man dóor laa ko jàppe rek waaw parce que gisuma pertinence am parce que xam nga gis nga Pape wàllu décentralisation du tappale du làmbatu balaa ngay découper dafa war a am ay experts yu am solo ci wàllu aménagement du territoire ci wàllu économie locale ci wàllu lijjanti territoire yi ndax Sénégal dafa am histoire am na ay conflits yu am solo yoo xamee ni ndax village bu nekk am na cosaanam nañ ko taxawee ci biir dëkk bi ci biir réew mi di nga gis benn village boo xamee ni ca histoire démb ab xeex wala xuloo moo fa amoon nit ñi babbee ko foofu dem fale tey jii bu fekkente ni développement bi dafa ñëw nga bëgg a jël loolu def ko chef-lieu commune ba yaa ngi indiwaat ay conflits yoo xam ne dafay jéggi dayo donc il faut que sociologue yi intervenir ci kaw aménagiste yi pour ñu am une lecture réelle de la situation économique sociale et historique ci li nga xam ne noonu la suuf yi tëddee pour que nga mën a am des entités viables économiquement homogènes historiquement homogène du point de vue social mais aussi am suffisamment de moyens pour mën a jëm sa kanam te loolu doo yeewu benn suba rek ci benn rëdd nga rëdd sa bi jël sa règle rek tracé ni léegi fii la ak fii la ak fii la yem fa loolu décentralisation. honorable bu ñu defee la communalisation intégrale dama daan dégg ñu doon wax ne ville yi amatuñu seen raison d'être parce que dañ leen fragiliser un peu te gis nañu aussi avec bu ñu autonomiser les communes amuñu moyen yu doy yenn communes yi am nañu moyen yeneen communes yi amuñu moyen toujours ñu ngi dépendre aussi ci fonds de dotation yu leen l'État central di jox
yooyu yëpp est-ce que naka la ñu mën a participer au développement local parce que boobu ba léegi je pense que les communautés de base ñoom ñëpp gisuñu lan la leen ville bi apporteel gisuñu lan la leen les communes apporteel ban changement la loolu indi ci vécu communauté yi. xam nga loolu rek mooy planification ak projection bu bon bu fekkente ni bala ngay samp ab collectivité locale wala collectivité territoriale xool nga ndax jumtukaay ya koy développé wala économie locale am développé na bu mu mën a taxaw am homogénéité am mën a dem kon lii du la ca fekk ndax maa ngi fàttaliku am na ay jamono président de la république ñi ma laaj ma sama xalaat ci li nga xamee ni découpage yu Saint-Louis pour ñu def ko ay commune ma ni ko yan ko si sa xalaat lan nga yaakaar ni mu ne ma fii ak fii ak fii la ma ne fii boo ko defee ban koom-koom nga fay génne ma ni ko boo éclaté da ngay éclaté lépp maanaam lu suude woon ngay tas te boo ko tasee. bi mu la koy wax boobu maire nga wala ministre. boobu maire la ministre la mais yàlla def na ma aussi sama digganteeg moom quand même. Alhamdulillah Rabbil Alamin et par au-delà même de lui pour toute la classe politique moi j'ai toujours eu une discussion très simple et très franche ak ñoom ñëpp. Je lui ai prouvé par A plus B que boo ko defee tu tues la ville mais dimbali woo ko apparemment xam-xam boobu ma ko jox ca Ndar peut-être amu ko ci Thiès amu ko ci feneen ndax lu tuuti te doyul boo ko séddalee ay jafe-jafe rek ngay am. te comme ni ma leen waxee léegi gis nga décentralisation dafa sérieux boo xamee ni ba pare mën a indi problème yoo xamee ni bala nga si jéggi dara du ko def dafa war a doon loo xamee ni da nga ci war a am sax ay tegtal yu wóor pour nga bala nga ciy dem ndax lu ci mooy rek mooy ay coquille vide ngay am te tey jii boo génnee collectivité locale yi am na yeneen i problème yoo xamee ni sous-jacente yoo xamee indi na ko ndax ancienne communauté rurale yi wër nañu ville yu mag yi maanaam boo demee dëkk bu mel na Ndar amatul capacité projeter une vision pour le futur su fekkente ni en termes d'appropriation wu espace la pour envisager ce futur ndax la spéculation foncière tout azimut bi nga xamee ne collectivité territoriale yi ko ceinturé nekk nañ ko tax na ni 4800 hectares yi mu am te presque 2 tiers yi nekk ci ndox ceinturé na ko ba amatul benn perspective de développement politique te loolu c'est une mauvaise politique de planification beneen bi moo di ngay seet dëkk bu fekkee comprendre ngeen Saint-Louis nga gis bopp coor mi ngi nekk ci bopp goxu mbaaj à la frontière ca booru géej ga bopp coor googu seen ndox dañuy jël gaal dem Ndar pour am ko te bopp coor bokkul ci commune Saint-Louis ñu ngi ko yóbbu ca Gandon ils font dañuy traverser Saint-Louis yëpp ba mu jeex def 15 kilomètres romb Ndar romb Baye wàcc jël pont bi jëlaat pont bi jël car soo ngay dem ba Gandon pour mën a lijjanti te yooyu aussi mooy que ni mooy problème yi ñu am donc il y a énormément de situations yoo xamee ni foo dem ci réew mi loolu la ñu jàppoon ni acte 3 yooyu la waroon solutionner ba pare nag koppar yi ñu téye bañ ko bàyyi ñu dem ci TVA bi def ni Maroc def yokk ko de telle sorte que fii ñu toll tey jii ñu mën a yegg ba mu yegg ci 150 200 milliards yoo xamee ni boo ko séddalee ay communes mu mën a am njariñ loo xamee ni dinañ ko mën a def ci seen biir dëkk. mais acte 3 bu ñu ko doon évaluer par exemple fi mu ne nii tembe est-ce que yaakaar ji mu juróon jàpp nga ni am na fi mu ne nii.